Mbacke wax na yàlla nekk kon abonné leen. da ngeen abonné bu baax ñu dem 1 million abonné. 1 million abonné. léegi nag Ousmane Sonko ndax dana nekk candidat ak du nekk candidat. man dafa am lu may waxoon. mooy keroog ca bi ñuy jour bi ñuy àtte mooy sama première sortie rek bi ma génnee prison. nee naa man ay cours ak ay cours d'appel ak yooyu yëpp gëwuma leen. am leneen lu ëpp doole cours yi. ëpp doole cours d'appel yi. man foofa laa wéeru. foofa la ci yàlla woon. foofa daal laa wéeru. lu ëpp doole yooyu yëpp te li wóor te wér mooy Ousmane Sonko dana nekk candidat. ci élection 2024 dana nekk candidat ci élection 2024 yii ñu jëm. incha allahu taala. ba groupement sax di ci polémique mu mel ne damay nekk di insister ci lii insister ci laa. mais léegi mën naa laaj foo ko teg léegi. loolu dama nga la xam nga dama laa wax ne rek teguma ko ci seen cours yi ngeen nekk yéen. te cours yi ñu nekk. te dama laa bëgg a wax ne Sonko dina nekk candidat ba noppi Sonko mooy kenn koo xam ne Macky Sall mënut ci moom dara. te lu mu gàtt gàtt rek nag moom ma leeral dara tey. waaw. dama ko bëggoon a denc sax ba dum ci ëttu politique pour ñu mën ma ci questionner ñu mën ci débattre. mais tey rek. bu fekkee kuy seetlu nga yi nga xam ne Sonko Macky Sall mënalu ko dara. cour bi gën a sérieux ci Sénégal. cour bi gën a sérieux. muy cour suprême. magistrat yi gën a aay gën a sérieux gën a yàgg ci gën a taxaw ñoo fay nekk. mas ngaa xalaat ñu teg ab juridiction maanaam ba cour ba juge yi toog ñu jékki-jékki ci digg àtte bi am ku ne bàyyi naa. waaw xalaatoon nga ko. kenn ñemewu ko woon a xalaat. pourtant am na tey. ki ne bàyyi naa kan la. ndaw si ki sant Diallo madame Diallo Aïssata Ba Diallo xaw ma. bàyyi moom far ba mu ëpp la wala ragal. daf ne bàyyi naa li tax mu bàyyi nag kooku pan xaw ma ko mais en tout cas dafa bàyyi. léegi nag tey àtte awul. àtte awul. même décision bii ñu rendre nii daan na da ngeen demaat première instance ñu grande instance bu Dakar ñu àtte leen ngeen jëlee kii bi Casamance. loolu noonu kenn du ko def. kenn du ko def. parce que ñi ko àtte ñeent lañ. ñeenti bi bi waa ji ndaw si bàyyee yëf yi dafa yàqu. dafa yàqu parce que ñeenti nit Cheikh Talif man ak yow bu ñu tegoon fii. kii def benn affaire ñu ne ñu àtte ko. waaw nga ne moo tooñ ma ne tooñut kan la ñuy topp. loolu moo tax ñaar duñ àtte. su dee ñeent lañ ñu ne Cheikhouna Diop lañ war a àtte ñaar ñu ne Cheikhouna Diop moo tooñ ñun ñaar ñu ne tooñut kan la ñuy topp. loolu moo tax ci àtte il faut mu nekk chiffre bu impair moo xam da ngay nekk benn nit wala ñu nekk ñetti nit wala ñu nekk juróomi nit wala ñu nekk juróom-ñaari nit. kon li xawoon dafa nii loolu la ñuy wax vice de forme maanaam ñoom dafa am lu leen bett mooy jékki-jékki rek ndaw si désisté na moom bàyyi na bokkatul ci lii dem ñibbi. mais ndaw gi ñàkk bàyyam ko. loolu du ma ci polémique dama ne rek xam nga déet dama ne xam nga moom nee na bàyyi na. ba mu bàyyee automatiquement dañoo waroon ko remplacer. loolu xëy na buñ ko defoon xaw ma lan moo tax defuñu ko. xaw ma yàlla muur seen xel. xaw ma dañoo man daal xaw ma comprendre ma. mais liñ def tey ñu ñëwoon nekkoon 5. def verdict bi moo gënoon a bon ci Sonko te ñoom ñeent ñu ñëw def verdict ne ñun ñeent d'accord nañ ci ne Sonko day dem ñu àttewaat ko léegi lii buñ ko defee ci justice dafa am lu ñuy wax vice de forme mooy li nga def maanaam àtte bi dafa baaxoon dañuy jël li ñuy wax benn genre appel la bu ñuy wax rabat d'arrêt buñ ko dugalee mooy da ngay kalaame waat cour bi ak juge yi la àtte nga am loo signalé ne lii te bokkul ci droit bi su rabat d'arrêt bi buñ ko dugalee dañuy réunir maanaam juge yi nekk ci cour suprême bi yëpp maanaam xam nga dañoo tànnoon 5 juges rek ñu àtte
tey juge yëpp lay concerné ñu réunir suñ ci àdduwaat ñeenti juge yi toogoon kenn du ci bokkaat waaw kenn du ci bokk ñeneen ñooy ñëw ñu àddu te bu ñu àddoo Sonko day jële foofu dëgg mais nag bu ñu yeexee àddu nag parrainage yi àddu parrainage bi jeex xam nga ñoom ñoo ne ci kaw yoon lañ teg ñàkk gee jox parrainage nañ dem bañ àgg ci candidat déclaré nga xañ ko mu nekk candidat nga xañ ko mu jot ay fiches ba mu dem ci yoon ba yoon ne ko dañ laa tooñ ba xam nag yoon ñi ko ne dañ laa tooñ da koy seetaan ak loxoy keseem du ko seetaan nguuru Macky Sall nga nekk du ko seetaan ak loxoy keseem nguuru Macky Sall buñ fi nekkoon kon dañuy jékki-jékki ñu ne léegi àtte bi kër Marème Faye Sall lañ koy defee Marème ak Amadou ñoo koy far def ñu jékki-jékki rendre benn décision mu jeex déedéet amul lu ñu mën a aw ba tey ay juge ñooy àtte fuñ koy àtte cour suprême lay doon ay loi la ñuy àtte loi yi mook alxuraan ji ñoo yem saa yoo ci yàqee benn baat gone gu ndaw mooy toog fële xam ne yàq nga baat bi comprendre fatihatul kitab xalifa bu gën a mag ak président ak ministre ku ko yàq gone gi ko jàng dana xam ne kii yàq na baat bi parce que niñ mel la mel kon donc droit bi nit ñi dañ koo jàng jaar fak droit génn topp ko ba mën ko ni ko juge yi ma ne ñi nekk avocat ñi nekk leneen ñi nekk leneen benn virgule woo ci jaxase xam nañ ko donc kon jalgati yoon lu jafe la doon te ni ko sénégalais yombale waaw duñ lii duñ laa mais gis nga dama lay wax ne la lii ñu def nii dañuy rendre beneen décision boo xamante ne lii ñoom seen décision bii ñu àtte moom la ñuy annulé mais duñu annulé bu sax ba fi fay seen bos mooy annulé wu danañ ko àttewaat te Sonko day jël dëgg su jëlee dëgg nag ñu ngi loolu dama lay wax ne la buñ ko joxee dëgg xaw ma dañuy defe naa rek ram na la élection moom ñaanuma ko yàlla ndax man ñaanuma yàlla Macky Sall amaatan ñun benn fan moom man ñetti weer yi sax su ma xëyee damay wàññi fi mu ne nii de semaine 99 jours man damay wàññi parce que damaa yàkkamti mu jeex mais kon bu ngi jox léegi nag su excès foofu ñu ngi xool mais yoon de moom du la jox nag ne la maa la tardeel ba noppi ne la maa la xañ te teguñu ko fenn donc kon ku yaakaar ne Ousmane Sonko bokkul ci élection yi da ngay nelaw léegi nag man li tax ma gën a bëgg a wax fii mooy may demander rek xam naa ne ñoo ma ko gën a xam parce que man duma service ab bàyyi caayalaa ma mënee toog fii xam les rabadare xam gis de forme tey biñu neew ndaw si bàyyi na man li ma doon xaar mooy ñu àddu ci loolu ñu jékki-jékki mel ne dara xewul kon 4-6 donc buñ toogee rendre benn décision moom amul kenn ku mën a werante ne tey décision bi 4 juges ñoo toog jël ko 4 juges nag yow laaj naa la ko léegi xam nga ne loolu xel nanguwul ñoom ñu toog di àtte xel bi gën a ndaw xam na ne bu ñuy wax àtte rek maanaam impair lay am pour ñoom ñett buñ watee ñaar ñi ñooy joxe dëgg parce que bu ñaar ñi dëgg la kenn du dëgg dañuy xam ne kon ñaar ñi wax dëgg la ci la ñu war a toog léegi nag loolu mënul woon a am tey donc kon Ousmane Sonko tey jii maanaam Macky Sall bu fekkoon da koo tëroon ba koo rendi damay wax ne rëccaat na ko te donc dafay demaat nit attewaat ko comme beneen te bu gañee su boobaa danañ xam ne lépp dëgg la amul fu Macky Sall mën a jaar ba génne Ousmane Sonko ci élection yii kon daal ñëpp dalal seen xel nañ dalal seen xel avocat Ousmane Sonko avocat yu aay lañ donc communiqué guñ ci lii dafa jeex tey suba samedi ak dimanche la soit bu ñu communiqué di ngeen dégg li ma leen wax nii di ngeen ko dégg ñoom ñu wax ko te suñ ko waxee dinañ dem dugal rabat d'arrêt bi te buñ ko dugalee danañ tëralaat àtte bi te buñ ko àtte Sonko da leen gagné te bu leen gagné danañ bokkaat ci course bi bokk ci élection yi par force donc kon amul dara loo xam ne war naa tax nit ñi découragé wu maa ngi leen di sant nag gis naa taxawaay bi gis nga seen Facebook yeeg la 17 defar ay la 17 yu rafet di publier ba fexe ba Sénégalais yépp xool sàcc moom ku ko yëg dongo lay bañ nit ñi saa bu ñu nee xujj seen bër yi di xool lépp luñ xoolandoo ki koy def bu ne laa yëgalu ma ko sama yaram it yëgal na ko yaramam yëg nga juge yi askan ñëpp toog di leen xool loolu pression la ñun mbëri yii di bëri
toog gi ñëpp Sénégal képp toog di seetaan làmb ji rek day def ci ñoom pression waxuma laa gis bi atte waxuma laa waykat bi way ñëpp loolu la donc kon ni ngeen joxe itte affaire bu Ousmane Sonko ba nga xam ne affaitement ngeen koy boolee ba loolu lay tax kenn du mën a sàcc seen yëf donc tey ji buntu tribunal boo fa demee di nga xam ne benn sénégalais buñ bëgg a génn ci ay liste mu jar lii ci ay dajaloo journaliste jar jur lii ci ay avocat est-ce que sax damay wax ne maanaam wàccuwaay bi Ousmane Sonko am ci réew mi Macky Sall sax am na ko waaw oui parce que mbiram dañ koy raje ci liste yi wala duñ ko raje maanaam tey jii amul loo mën a yëngal ci Sénégal ba mu yëngut Macky Sall tukkeem bii mu defoon yëpp nit ñi fàtte nañ ko parce que Sonko la loolu nag téye leen bu dëgër man maa leen wax élection jii di ñëw Ousmane Sonko dana bokk dana nekk candidat te Macky Sall ak ñi mu àndal danañ dama ne dina bokk dina nekk candidat Macky Sall man du ma wax kuy gañe ak ku gañewul ndax ñi laaj ñi ci sama waay dañoo bari benn laa mën a wax mooy Macky Sall ak ñi mu àndal Benno Bokk Yaakaar élection 2024 yi bu jàllee kenn dootu ci yilif ab quartier ñii lañ ñuy may kooku moom maa leen ko jox garanti bon ba duñ la vaar kenn du yilif quartier kenn mën na dama ne la ay vaar ak waar yàgg na fi maa ngi wax bi maa ëpp lu may wax ci dëkk bi ndax man set yi damay wax waaw gisaguma ku ma waar non dama bëgg comme waaw dama ne xam nga man li may wax xam nga ay wax moom boo lay wax loo xam rek non fi may waxee kenn du la waar dama ne la Macky Sall ak ñi ànd xam nga man defoon naa loo xam ne sax dafa ëpp mooy waat ci alxuraan ne Macky Sall moom 2024 dootu fi toog am na wala amul am na fi mu nekk nii amagul na am na waaw am na dem Macky Sall boobu bokkut mu def seen gars yi ci topp maanaam di bëgg poste waaw kenn du ci fal kenn ñoom ñëpp dañuy ñàkk élection maanaam bennoo ci boppam moo jeex bu doon ay bëtëri moo bëtëri yu jeex a yam waaw mënatuñoo taalub làmp waaw ñoom nañ ñu may léegi mooy bëtëri Samsung bi segg yooyu bëtëri yu jeex lañ ñoom buñ nangoo rek nañ génn làmp moom dootuñu taal làmp ñu dem ñeneen ñëw voilà iPhone bu wédd lañ rek ñoom ñëpp waaw dañoo soxlawaat tuuti courant daal ku leen chargé te courant daal coupé dama laa dégg nga am loo wax démb ci waaw léegi daal noonu la demee léegi daal li ma la mën a wax te leer mooy Ousmane Sonko yàlla suñ borom la àndal li may wax tamit mooy nit ñi maa ngi leen di woo ci ak dal jàmm nag man dama koy woote à chaque fois même bu fekkee bu ma ko wootee kenn du ko jëfit man woote jàmm moo ma war dama koy woote parce que ak sëriñ laa ni ma ko waxee bi ñuy wax affaire dialogue ñëpp dañu noo buñ dem ma ne man sëriñ moom buñ ne ñaar buñ jàkkaaroo ñu yàgg ñu ne nañ jàmmoo ki nekk nitu diine ci seen biir kooku moom warut a woote ci ñàkk a jàmmoo même bu xamee ne sax li muy woote maanaam nit ñi duñ ko def waaye na ko woote rek bañ xam ne moom sëriñ si taxaw nañ ci ñu war a taxaw donc kon man suñ diggal Macky Sall ni ma ko jàppee rek maanaam ku yoot am picc ba tiim ko ci waaj jàpp picc bi nga naan ko tàccul ak yuuxul du tàccu du yuuxu suñ benn problème la Sénégal am muy Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne dañoo ñëw wor Sénégalais yi di leen tëj di leen dóor di leen damm di leen dàq ñuy jéggi géej ñu toog fi di seetloo suñu alal ji force Covid bi mais bi ñu lekk ko ba noppi toog ci dëkk bi ñooñu moom insha allahu rabbi yi ñëpp xam nañ ne le 25 février 2024 te timis bu jàllee tuuti foofu la seen ay yem waaw léegi nag lu mel noonu nag bu ko sénégalais xamee rek day seetalu xol maanaam téeméeri fan moo des ci kilifteefu Macky Sall ak waa kër waaw kon nag téeméeri fan moom ku muñ juróom-ñeent fukki at ak benn wax dëgg yàlla bu ñëwee wañ ne téeméeri fan a ci des nag nan dal rek yaakaar naa Macky Sall lu mënut ci Sonko 2021 ba mu des téeméeri fan du ko ci man kon nan dal rek man maa leen ko wax dalal ngeen seen xel te du ma leen wax lu may làmb te du ma leen wax lu ma xamul voilà nan dal yaakaar naa Macky Sall lu mënut ci Sonko
2021 ba mu des téeméeri fan. dugg ci man kon gars yi dalal xel yi daal. man maa leen ko wax dalal ñu seen xel. bu leen wax lu may ñam bu leen wax lu ma xam. ah kon de xanaa di ngeen dalal leen xel bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye nee na kon Sonko dina doon candidat man daal li ma bëgg mu wax ko nag nangu fa àgg dina gagné du de mais léegi Sonko est-ce que bu tegoon benn condition dina baax moom gars yi ñu bàyyi ko mu dem ci jàmm mais élection yi bu ñëwee carte bu mu am ñaar yu mu am mu compté benn yeneen gars yi moom bu mu am mu compté benn. non loolu lépp daal ay kii la rek. man daal li ma xam mooy Ousmane Sonko dana bokk ci élection yi. ku ko bëgg a woteel nga woteel ko. ku bëgg a woteel Pape Djibril Fall ba Abdourahmane Diouf ba Bougane man ñoom ñëpp. man daal kenn laa ànd lut. mooy Macky Sall. Macky Sall waaw. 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 te ak ku mu joxeñ. ànduma ak yow. wala da nga koo gis. waaw loolu dama doon kii rek dama ko xam nga day sama xarit moom. waaw foofu laa mën a yem nag. waaw day sama xarit. man bëgguma man Sénégal gi dama fay yàgg. tey nekkoon naa ci wetu Cheikh Sidi Makhtar. muy xalifa général des mourides parce que loolu état la. li ci def it mooy wax dëgg yàlla man du ma tux. du ma naan du ma sàcc. dofuma du ma réeruma. du ma baadoo la maanaam man lii tax nit di ñàkk a mën a jaxasoog nit yi ci bëree bëri rek dañ ma caa yar ba mu dañ ci man. moo tax daanaka nag ñu bëree bëri danay jaxasoog moom ci réew mi ñu bëri nag. ñu bëree bëri yépp sax daanaka. waaw man bu ma la waxoon ñi may waxtaanal ak ñi may jëflanteel da ngay wax loolu mënut a nekk. ak ñoo xam ne dañ maa jox cër te yàlla tax. dégg nga. ak ñoo xam ne sax maanaam li may wax ni arrangé wu leen waaye jeudi ñoo njëkk ci télé bi émission bi fii ne bu duggee ñoo la koy njëkk seetaan te li may wax arrangé wu leen waaye nag maa ngi koy waxee ci façon boo xam ne ñoom mën nañ ko déglu ñu discuter ci voilà ku mel ne Maodo Malick Mbaye tey ci maa ngi moom mosuñoo gisante mais day seetaan sama émission ma wax lu mu àndut mu woo ma téléphone ñu werante ba ne xaaw waaw werante mu ne ma lii bi nga koy wax yaa ko tey mën a ko dee dëgg la ñu wax ba ne xaaw muy ku baax koo xam ne bés bu nekk nag may wàcc seeti ko. xam nga noonu la demee. waaw kooku nga ne kon bu mag yi wàccee du jiite quartier ak ni mu baax. xanaa mu jéem a wut gën ko boor rek waaye moom jeexal nañ ma dëgg yàlla. ñoom moom jeexal nañ. am na faneen foo waxee waat leneen lu xaw a mel noonu. non Amadou nag xam nga damaa wax na rek woo naa ko téléphone. yàlla xam na ne du ma ko waxee ne ko yow di nga nekk premier ministre yaay nekk premier ministre bii di waaj a ñëw. billahi gëmu ko. da ko weddi. waaw te yàlla def na ko. waaw léegi nag xam nga nit bu dee daa am. ba bi mu amee gore na woo la. non xam nga du ma nekk naan woo na ma man sama relation nit ñi moom wax dëgg yàlla bàyyi rek ma dëxañ ko. ndax ab sëriñ moog baam ñeere yam koo xam ne nii nit ñi bi ñu ñëw ci yow da nga ànd ak sa jabar bàyyi ndaw si ci bunt bi dugg di ma wax loo bëggul mu dégg ko kon boo dee netti li yow li ngaa ngi def lu la warul voilà léegi mën naa ñëw fenn waaw léegi nag damaa gis gone yi bëgg koon nax di lekk xaalisam waaw ay ñoom sil jóob yi di tararar yëpp dañ ko bëgg a santage rek ñoo la gën a xam ne waa ji du gañe ñoo ko gën a xam léegi kenn ku nekk da ngaa bëgg a gaaw àggale sa bâtiment ci moom ñi bëgg gaaw jënd oto ñi seen oto yi paani ñu defaraat ko maanaam loolu lañ procès lañ bëgg a tegal Amadou Ba boo gisee kii nu mu suddati parrainage yi Macky Sall da dakkal leen ko mooy xam na ne ñuy sérieux yow parti boo xam ne 1 million voix la am bi mu demee ci élection yi jàll nga bëgg di ko yaa nga am 2 millions parrain fu mu jëm kenn ku ne xoosal say këyit ñëw naan ko am naa parrain fii am naa parrain fa léegi dañ koy nax man dama ko yërëm xam nga fonctionnaire la Amadou Ba fonctionnaire la. ok xamul dara. wallaay xam nga nag du ma ne la du ma ne la day fen. waaw. du ma ne la daa soxor. du ma ne la day xuloo du ma ne la day xeex du ma ne la day yàqub der. parce que nit la ku nga xam ne. dal na. yaru na. bokk na fu baax jàng na. waaye nag daa mënta yorum réew. déedéet mais lan moo tax daa mënta yorum réew ba pare daa daanu ca njëkkantel ba Macky Sall bëggee réew mi. daa tàggoo ak Ablaye Wade dem wuti moom bu bëggee réew daa war a tàggoo dem wuti. ni damaa gis gone yi bëgg koo nax rek ma koy dimbali.
mais lan moo tax bi ma ne Sonko day gagné nangoo jël engagement ne day gagné pour bañ a yaakaar ñeneen ñi ci des Amadou ndax ñu ngi wuti moom it mi ngi am yaakaaram di wuti rek. waaw ba pare nga ne ko moom. moom xam nga daa yor yàlla da koo dogal. moom mu toog ci ruqam gars yi bëgg koo nax. ci nax yi dama koy dimbali. dama koy dimbali. bu yoree xaalis déggoo li ma ko wax dama ko ne boo yoree yow xaalis. nga dépassé ko te toog. parce que gars yi dañu lekk sa xaalis te doo falu. yow même boo ko doon ñaanal du falu. Amadou. waaw. du falu de. sa ñaan gi nu mu demee ko. du falu de. am na beneen candidat. waaw. candidat yi nga xam ne xaw nañoo jege Macky Sall waaye am nañu. waaw. damaa ma sa laaj demal loo ma mën a xelal ci wàllu baatin daal yow. ma ne ko nga wuti bayre. booba ministre la bu ne ma man yow nag sëñ Baara nag man ni ma amee bayre. ma ne ko yàlla xam na ne amoo bayre. nukk non du bàyyi nag du ma tudd kenn ma ne ko amoo bayre ma ne ko da ngaa nekk ci coow li waaye amoo bayre. ma ne ko damoo bayre. mu ne ma non man à part ñu ne ma ko wax à part Sonko ñu ne gën a am bayre ci dëkk bi ma ne ko sawaay bëri woo bayre da ngaa war a sam mu bayre bu baax yow da ngaa ne ci coow li nag yor ay fonction waaye fi mu nii dinaa tijji sama rajo bi weeru yàlla doo dégg ko tudd parce que kenn du ko tudd parce que amul bayre loolu la man ku ci jege woon Macky Aly Ngouille Ndiaye Mame Boye Diao daal ñu bari lañ moom bàyyi noonu rek waaye daal ba dëkk bi daa mel ne Anta Babacar Ngom da jël na bayra bi tuuti wala bi mu xëccoo ñàkk bayra daal bokkut ak yooyu bayra moom dañ koy sanku bayra nit ñi dina tudd ci par force boo nekkee réanimation ku koy tudd la fii ne boo yoroon aw 10 000 francs ne ku tudd Sonko jël ko kenn du jël 10 000 yi waaw sama doom ji sax dama ko jëndal ñaari xar ne ko mu ne ma ñaari xar yi benn bi Sonko laa ko tudde benn bi Marañas. benn Marañas. waaw ma ne ko. kon ñaari xar yi moom Marañas ni Sonko di solo lay sol. ñaari xar yu daw mu ne ma pap benn bi Sonko laa koy tudde benn bi Marañas. benn Marañas ma ne ko waaw baax. xanaa Marañas mooy bi bari karaw wala. bi ëpp karaw mooy Marañas. xaw xar ñaari xar daal la mu ne ma benn bi Mara la benn bi Sonko waaw. xale yi rek dañuy wax sa tur di la foyee tudd. waaw noonu mooy bayre. loolu lay bayre Mame Mbaye Niang bu procès amul kenn du ko dégg temps yi dégg naa naroon ko sulliwaat après de pour sonal Sonko. man nag bëgguma nekk daal di naan diw ak diw nangam. waaw. kon daal ñu dal xel yi daal ne Sonko Cheikh Bara Ndiaye nee na jëwuma ko mi ngi ni toog day doon candidat. man nag ndax day gagné le 25 février moom foofu moom jëlagu fa engagement mais daal dina bokk incha allah. dina bokk mais. bu ko defee ay baatin yooyu maanaam boo defee sa analyse. xool rek di nga xam ne élection yii mën naa dem ba ay 8 candidats rek. waaw du ko mën a weesu moom. boo moytuwul du ko weesu parce que. boo xam ne ñu yow maanaam nga xam ne am nañu assurance na danañ bokk boo xam ne ñi ci des di wuti nga am ci ñoom tuuti information di nga xam ne bu amee luñ ci rëcc maanaam bu dee pire ak keneen mën naa am duñ ñett wala buñ ñettee duñ ñeent ba ci boolee juróom yi nga xam ne mën nañoo am seen candidat leer na duñ daanaka duñ mat fukk loolu ay analyse la. jërëjëf baati ay ñoom météo El Hadj Diouf yëpp amical lay doon. jërëjëf baati ma El Hadj Diouf ñu jëlee parrainage. kon parrainage bi sérieux na de mënuñu ci dimbali kenn na ko rëcc nga. non xam nga moom dañoo. waa Cheikh nag yaa ngi politique émission bi. waaw kon ñu dem suñu demee na. bàyyi bañ ci rek bàyyi ba. kon abonné leen Tektal TV gaaw abonné bés cloche bi ñu dem bu baax a baax léegi nag fal ak folli nag ku bëgg a dem ci élection yi soxla kaaraange buy campagne bayra bi nag mu am bayra bu saf sap nga xam nit ñi dañu ñëw wuyu si ko kenn du ko toroxal saisi du yaraax ba pare tamit bu demee ci élection du fa jëme gàcc du fa jële gàcc candidat bu ñëw di ñaanlu ci jëmbam loolu loo ci man man nag moo wax dëgg yàlla Sonko laay ñaanal. Sonko nga ñaan.
ah côté boobu moom ñoom mën nga leen fajal. waaw ngeen ñaan laa yor ñaanal naa ko Sonko ñoom ñëpp ko ñu daal boo bëggee am bayre daal dama ànd ak Sonko. waaw. ku ci beru wéet. waaw. Sénégal moom. man damay toog ba mu yàgg man xanaa damaa bokk ci réew mi man gisuma pas fiis parrainage gisuma ko gis fiis parrainage ak ni ma mënee dox. ba de wax dëgg yàlla daal Sénégal nag moom du ko jóg ma ñaanal la ko nag xam nga nag wax dëgg yàlla am réew moom. sa baay ne fa sa yaay ne fa. njàngum gone yi nekk fi. amal nga xam ne ñu avenir xel yëpp ci benn waay la war a tegu. nit ñi faju ci la war a tegu. ñu bëgg a tukki. ñu denc ci xaalis commerçant yi béykat yi. nga fekk benn yemba rek ne ko tif ne ko jëlal réew mi mu jël ko parce que damaa weexal du ma ko def. du ko def. ah non man moom man nee naa la ñii di laaj réew mi kii nga fi tudd léegi bon bu ma la waxoon suñu kóllëre maam moom du tey sax waaye nag daa mënut a yorum réew faralu ma ko. Amadou waaw oui. faralu ma ko. xam na mënut a yorum réew ak ñeneen ñoo xam ne nag ñoom laa gën a sax bokkal ñu ci biir langue gii. waaw waaye nag dama ko sequt ak man. yéen mystique yi ngeen di dóor lu tax du leen ci boole Macron comme ñu bari nen lu bari moom la kay lu tax du leen ko dóoraale ci mystique. ku la wax dañuy dóori mystique. mystique bi comme yi. waaw nee nga nag Macky Sall. daa mel ne yàlla daa ànd ak moom. waaw. ku yàlla àndal. du doxee noonu. da ngay féete ak dëgg. ku yàlla àndul. da ngay nekk ciy pexe. Macky Sall ñëpp xam nañ ne wëratut ak dëgg waaye ciy pexe la nekk. ci pexe la nekk. dégg nga. léegi kilifay diine yi daa mel ni moom lañu àndal. kilifay diine yi ànd ñoom moom. waaye dañ koo mënta contre. parce que koo xam ne boo jëloon bu sëñ Mountakha jëloon micro wala sëñ Babacar Sy Mansour wala kilifa xalifa bu leer. daal di ne Macky Sall de moom tooñ na ma bàyyi naa ko. boo ma tuur nguuram bi mën na caa jóge daanu ci kàddu boobu. comme nag mbir boo ko contré daane ko. ah da nga koy bañ a contre ndax nguur gu daanu du njëriñu réew mi moo tax toujours damay def benn théorie dama naan président bi sëñ Mountakha damay wax ne président bi. itteelu président gi. day sàmm. waaw balaa ngaa xam ne président bi itteelu ko. bu ñu xëyoon xëy ñu ne Macky wàcc na. CDN info groupe WhatsApp la 76 693 89 04 abonnement 16 ans chaque fermement 16 ans foofu la mbokk yi. xëy ñu ne Macky wàcc na Sonko yëg na. maanaam buñ toogee du leen xàmmee. di yëg ne rek président gi mu ngi fi mu ngi mel ne policier bi. ak policier bi. wala député bi ak député gi. waaw. dégg nga mu ngi mel ni garaat bi policier bi takk ba dégg policier. ak bu demoon ba nekkatu ko jëmm ji di teg ne muy policier de policier gi ku leen mënta distinguer. suñ si kilifa yi dañuy xool maanaam président gi. lañuy xool mais ñoom amuñu soxla ci président bi. muy Macky muy Wade muy Diouf ñoom benn bët lañ leen di xool. mais cër bi nga jox xalif général ba pare am xalif général bu ne futur président yow nga ne kooku du doon président. man joxuma cër benn xalifa général ñàkk a jox cër beneen xalifa bi. am murit laa Cheikh Sidi Mokhtar ma yar. sëriñ boobu li mu wax. man dama ci am beneen dégg-dégg. waaw xëy na nag nit ñi dañuy dafa mel ne dafa wax ne sax fitiiru président kooku dégloo. loolu si waaw mooy yéere Cheikh Talif moom du yéere. maanaam Macky Sall moo def Amadou Ba muy fitiiram bu ko ne fitiiru Macky Sall la. loolu Macky Sall la concerné mais néew ko fitiiru président bi nga xam ne yaay fitiiru président au Sénégal yi. waaw da ngi mel ne ma ne dàllu Cheikh Talif. yow laa wax comment conjuguer verbe bi ci yow. waaye bu ma ne woon dalli jamono dalli jàmm ñi. dalli ñëpp laa ko boole jàmm xamuma ko. waaw fitiiru président la ko wax. moom yow la président teg. yaay fitiiram. comprendre naa. déggin la laaj. kon sëñ Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér sëñ Moustapha Sy yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér
sëñ Mountakha Mbacké xalif général du murid yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér ak sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq ak képp ku bëgg lu baax rek Cheikh Bara Ndiaye gis nañ ne nag liggéey dëkk bi kun liggéey ba munul am liggéey ñin liggéey bari na léeg-léeg ndoxum siti ñu koy jaawaleeg liggéey yaram wuy am man lu ci dox xeetu kun liggéey nan lay amee xam ne moom mi liggéey nañ ko. waaw léegi ku ñu liggéey. maanaam dafa bari ay jeexital. si ñi li mu mel. bari nañ ko mën a xamee. di nga xool nit mu sol garaam bubbam di dox di dem fekk dañ koo liggéey nga seet ci ramlu. gis ko. man ngaa tëdd gént sax gis luy wane ne nangam diw mi lii ak lii. bu dee ci suñu seetu horoscope bii ñuy def. weer wu nekk boo ci juddoo. mën naa laa wax ne la boo gisee nangam ci yow cat la boo gisee nangam ci yow liggéey la. wala maanaam difficulté sàngam la. ku juddu mel lan mooy kii. xam nga ci juddu 23 mai. waaw fan lay takke jabar bu bëggee takk jabar bu dee jigéen fan lay sëy. defal ndànk yow da nga may accéléré nag Cheikh xam nga da nga ne moom de. ku juddu mais may wax nga bëgg ma accéléré waat jabar jëlaat ma foofu sànniwaat ma feneen yow comme kii quoi ah waaw dafa da ngaa gaaw daal comme ceer bi rek yow da ngay gis nii rek waaw. wala comme Bamba Fall muy transmis rek boo nee nii balaa ñu laa kar nga jàllaat ci beneen lépp. waaw. waaw léegi daal. ku juddu 23 mai ba 23 septembre. loolu ñoom ñooy ñuy wax ay vierge. waaw. ñooñu maanaam vierge ci organisé. la ko yàlla teg. bu duggoon ci kër gi daal li ñu jaxasoo il faut mu tegale leen bu duggoon néegam xaaju guddi am daal la wu tege ne tant que boolewul ñaari daal yi teg leen ñi du am jàmm wala dara lu taq dafay fopp mooy 23 mai 23 septembre tilim di leen jege ñooñu kii verse lañ léegi ñooñu nag biddiw bu nekk ci si àdduna Cheikh dafa am lu muy déterminer ci doomu aadama am na ñi ñoo xam ne seen lépp seen gémmiñ la am ñoo xam ne seen lépp seen xel la am ñoo xam ne seen lépp seen xol yéegukaayu xol am ñoo xam ne sax seen regard la kenn ku nekk dafa am lu muy nitu verse nitu xel la foo leen fekk dañuy mën a xalaat dañuy critique maanaam bu ñu gisee dara ñoom man ba ci seen bopp dañuy critiquer daal. kon ma la déggee même ba 23 septembre du bëri ay dof yi ci judd quoi. non loolu bul dugal foofu wax ji maanaam dañuy critique. dof xam nga leneen la. dañuy critique. maanaam seen xel day dox daal. waaw dañuy critique duñ def luñ xamul maanaam toujours dañuy xalaat di teg. day dem ba yóbbu leen ci ñu ëpp ci ñoom bu dee ci suur yu impair yi lañ judd sax. parce que date bi dafa impair jour bu impair maanaam 9 bi impair la date bi impair jour impair yi ñooy gën a am doole moo tax. fi ne loolu yëpp war nañ cee ñëw. ci affaire boobu noonu. maanaam non date bi affaire bi xam-xam bi ma la wax ne dafa riche. dégg nga dafa am loo nga xam ne lu bari loo xam ne mënuma ko cee leeral ci benn émission wala damay nekk ci wet gi bu ëllëgee nga wëlbati ko dem ci wet gi léegi xam nga. weeru impair muy lan maanaam nga juddu le 9e mois wala nga juddu le 9e mois xam nga 9e mois dafa nekk weeru impair comprendre léegi nu mu tuddati 9e mois la 11 nu mu tuddati waaye dama le 23 laay wax léegi ñooñu am na noo xamante ne maanaam gis nga ñooñu bu fekkente ne da nga am loo xam ne boo ko gisee nii maanaam loolu affaire u rab la man ngaa wax ne kii day am nangam ci rab parce que dañuy génn te seen xel mooy fonctionner léegi loolu benn côté la am na ñoo xam ne si ne nitu
fiile bi dégg nga loolu day am ci at am ci weer mooy ñu juddu fin mars fin mai début mai ba ci fin mars ba ci digg mai ay 20 côté boobu ñooñu bu ñu wooyee bu ñu nekkee avocat yooyu lay bu ñuy liggéey bu ñuy liggéeyee ci affaire matériel ay téléphone télé caméra ci pilote avion maanaam lépp luy matériel moteur foofu la yàlla def seen affaire boo leen xoolee sax ñu bëgg matériel la ñuy doon gis nga waa ji ci la judd day bëgg ay oto ay takk ay chaîne ay montre ay yu rafet toog fu rafet yooyu lay bëgg dañu indi fi wax ren yàlla boo xoolee mois de mai yu ci ëpp dinañ jaar ci jéem a nekk musicien voilà léegi nag comme bi ma koy waxee horoscope bi dafay dem nga tiire war ko ci atum chinois moo tax muy gën a xóot ba nga mën a wax nit ki na ko yow nit ñi may seetal defe naa ñu ngi lay rendre compte ñu ëpp ci ñoom da ngay mën a wax sax couleur yi leen neex mën na maa wax nit ki sax ban at la jaaw ci at yi mu juddu mën naa ko wax ne ko njool nga gàtt nga da ngaa am yaram yooyu yëpp dama koy wax nit da ngaa am yaram ponkal nga bu dee jigéen mën naa ko ne da ngay njool da ngay mel ni da ngay mel ni voilà léegi bu dee ki nga xam ne mois de mai la juddu ba pare judduwaat année 88 maanaam nga xam ne dafa bokk ci tóoroo ba pare dem judduwaat 88 wala mu judd 1976 par exemple ma joxe ñaar yooyu rek léegi wala 2000 mën naa ci joxe ñett yooyu ñooñu buñ dajee kooku nit la ko nga xam ne bu defee journalisme adduna bépp dañ koy dégg bu defee avocat adduna bépp dañ koy dégg parce que dafa am ñaari yoon daf ko bénéficier ci kat ci kii wo dafa nekk dafa am dragon ba nag amato bu woyee adduna bi yëpp dégg ko su defee affaire lépp lu jëm ci wax su ko defee adduna yëpp dégg ko mais tey kooku mën na faa bañ a xam loolu dem yor atoon di dawal wala mu yor taxi moo tax ngay gis nit jékki-jékki tijji TikTok rek ñëpp xam ko voilà nga xam du wax xamoo sax lu tax nit ñi di ko toog c'est parce que loolu la non xaw ma mais da ngay gis ko nga xam ne rek maanaam yow da ngay gis ne kii dafay tijji benn TikTok adduna bépp mën nañoo jaar ci TikTok da nga naan kii la moo tax nit ñi di ko seetaan fekk boo ko seetoon atum golo lay juddu am na ko waxoon golo voilà atum golo lay juddu golo xam nga fu mu nekk nit ñi topp ko di ko seetaan waaw dafa am waaw loolu mooy ñu juddu année 80 waaw ak lan defe naa 2004 ñoom ci lañ bokk voilà waaw ak 68 ok F68 am naa fi. waaw 68. ñooñu golo lañ. léegi golo boobu bu fekkee golo nga juddu ci atom golo tamit dañ judduwaat mois de janvier. nga xam ne Capricorne la. mooy la ci guddi 23 janvier 23 décembre. ñëw ba 19 janvier. ñooñu dañuy rafet. waa janvier moom du bari ay xeetu du ñaaw daal. dama laa wax ne bu xam nga janvier sax ñi ciy ñaaw bëriwul muy góor muy jigéen. c'est très rare nga ciy dajee ku gàtt. c'est très rare nga ciy dajee ku ñaaw. dañuy am xorom. ba pare mais bu fekkee da ngaa judduwaat ci atum golo. ñaar yooyu bu dajee ci yow. maanaam da ngay nit ñi nga xam ne mooy toujours da ngay bëgg ay grimace maanaam am na ñu nga xam ne bu ñu doon tëdd ci lal sax dañu puudaru doog a tëdd. comprendre fonk defaru ba nga xam ne bu dee di góor sax dañ naan ci góor jigéen la boo moytuwul parce que mën naa sax di làqatu di puudaru comprendre loolu lay nekk maanaam ñoom toujours seen lépp rek wala day jël si waat seen jëmm est-ce que defar naa sama jëmm noonu lay amee am na ñoo xam seen image rek la ñuy wër léegi noonu la amee ñu nga xam ne li jëntuwuñ seen image mais seen orgueil am na ñoo xam ne boo jëloon seen xaalis comme mois de mai mois de avril mooy taureau yi ak bélier yi
soo leen jëlalee xaalis mën nañu reyante ak yow pour mu joxaat leen ko la ci ëpp waaw mais mois de août kooku mën nga koo leb bu la njëkkee gis da lay làqatu parce que soxla xaalis mais bis boo ko tuusee ne ko wala nga def ko lu tuuti mën na laa jaay bakkanam comprendre voilà ñoom seen orgueil rek ci la ñuy calculer toujours moo tax dañuy rëy mooy ñu juddu à partir de 23 septembre jëm ca 20 août ca guddi ñooñu rëy dañu nekk di ñu diis ñoo xam ne bëgguñu ku leen di touché bu ñuy dem fenn dañuy xool ba xam liñ sol ndax rafet na ba pare dañuy bëgg lu rafet aussi voilà en général ñoo jigéen ñu rafet ay jabar yu rafet ñoom yooyu la ñu bëgg daal voilà ay nekk hôtel ay marque la takk yooyu la ñuy bëgg ñoom moom toujours ñoom lu leen nit ñi xoole ñoom loolu dañ koy bàyyi xel mais affaire alalu àdduna nii ñoom duñ ko bëgg mais waa août fan lañ war a takk jabar waa août waa mois d'août waaw léegi xam nga loolu tamit day jafe affaire bu sëy moom nekk lu jafee ci parce que am na ñoo nga xam ne seen biddiw day dellu ci safara am ñoo xam ne seen biddiw day dellu ci ngelaw dañu fi nekk juddu Simon ngelaw la mooy ñu judd ci 6e mois bi waaw mooy à partir de le 25 mai jëm le 22 juin defe naa kooku ay Simon lañ ñoo ñu juddu ngelaw lañ foo leen fekk dinañ bëgg a tukki dañuy nekk tamit ñu ñoo xam ne ay feebaraan bi la ñuy jëpp yaram yuy metti man nañoo bañ a tëdd mais seen yaram day metti ba pare dañuy nekk nag dinañ am ak ragal yàlla à chaque fois dañuy nekk di xalaat dee bari dañuy am ak ragal ñoom ñu ci bari ay kii la ñu doon quoi moom décembre ñu ci bari il faut mu am leen lu mystique lu leen téye même bu doon ab juge sax noonu la ñuy xalaatee dee dañuy même bu doon woykat dañuy xalaat dee non dañuy xalaat dee ak luñ mën a nekk ñoom àdduna dañ ko bëgg trop loolu day am dégg am na ñu juddu 1969 nag boo mu ci doon waxal looy wax 1969 waaw surtout que le 15 8e mois ay ginaar lañ voilà xam nga seex lu tax France jékki-jékki def kii woom ganaar lan la pour lan président Macky Sall def bopp fas ci partem ba noppi couleur parti bi doon couleur fas marron comme marron fas bées bi comme fas wu weex lay mel sax ah oui parce que am na lu tax mu def ko Ousmane Sonko lan moo tax lii lan la titre lan la ci enseignant titre la lan moo tax bu def da nga foog ne dafa jékki-jékki rek for titre nii rek def ko fii c'est parce que am na lu ko lié ak titre moom at ñun judd muy 1974 1986 ñooñu ay titre lañ waaw fasu France kii ginaaru France bi leeral la gopp xaw ma ko mais xam naa ne fii rek lay demee quoi gëstuuma ko mais xam naa ne tubaab bi dañ ko fonk ñoom voilà donte niñ ko defee mu nekk lu vague nii ku jóg rek man tóoro laa man nangam laa dafa am ñu nga xam ne gis nga juif bu juree doom heure bi lay jël date bi lépp def jox ko ñu jàng xam-xam bi horoscope ñu jël ko bindal la livre ci sa doom nga mën laa wax ne la kii lii mooy ay habitude am lii mooy ay sens am lii lay def lii li nga xam ne nit gis nga man xam-xam gis nga est-ce que xam man duma merci waaw loolu bëggoon naa la ko laaj de yow da ngay bég da ngay lewet doo mer mënuma xanaa man daal man naa laa bëgg napp nag di ñàngal waaye comme sama jabar ak yooyu moom man na may nappaate di ñàngal waaye mer
amul nit ku ma mën a merloo. man xam nga xalaatu ma woon mer dama doon bëgg a feebar lu la naqari fu mu jógee parce que fu la fekk da ngay bëgg. ndax boo dajalee woon adduna bépp. ne leen merloo leen Cheikh Bara mënuñu ko. loolu lan la ci kenn mënu ma merloo. fi ne damay gis ku may saaga ndey ak ku may tagg ak ku lay jéem a di man loolu man fi ne man du ma mer. man sëñ Modou Kara tamit. wallaahi asim. bi ma nekkee prison. ku ma fa jaxasoo rek parce que da may laaj yow la quoi yow la moo tax yow doo bari daal yow amoo dara lu lay kii daal dara deful man stress yombu ma du ma mer parce que boo xasee ba xam am na yii ma lay wax ni boo ko comprendre man loo ma def rek damay xam yow la moo tax nga def noonu am na nit ñoo xam ne fii ne buñ la meree rek dañ lay xas. buñ la meree léegi rek ñoom dañuy dal sa kaw xas la. dégg nga ñu juddu 82. ñu juddu 82. buñ meree lañ lay yuux. 82. waaw mooy ñi harcelé atum xaj la. ñàkk sutur. atum xaj la. xam nga xaj. première réaction bi yuuxu la wuu. voilà. dégg nga. ñooñu ba ci 94 encore 94 aussi noonu la ñuy def ñoom bu ñuy meree dañuy harcelé yuuxu buñ paree rekk ko lu dara ci ñoom sax. dañ koy def léegi boo doon jaxasoo nit mu waroon ne kii 94 la judd lii ak lii ay habitude am la nangam la judd soo ko xasee ba xam rek amul problème da ngay mën a. da ngay mën a defanteeg moom dégg nga. tey boo amoon soxna ñu ne la soxna si mi ngi judd mois de août 1900 nangam. déjà rek comprendre nga ne kii mois de août la. lii ak lii mooy habitude am lii lay bañ lii lay bëgg bu waxee lii moo tax bu defee lii moo tax jeex da nga koy comprendre lu mu la mën a def yow doo ko gis li koy diminuer mu koy def ngay gis. mais di nga mere nit. non dinaa mere nga Macky Sall. ka jàkka billaahi ba merewuma ko barke sëñ Tuubaa. waxal Macky yàlla na fi yàgg te wér. yàlla na fi yàgg te wér kay. moom Marème ak Amadou ñun ñëpp ak Adama Sall ak ñëpp waa Benno Bokk Yaakaar ñëpp yàlla nañ fi yàgg yàlla nañ wér yàlla nañ am jàmm yàlla nañ am xaalis. man dama am problème ay yéen nit musiba aw ma problème yooyu mais nag dama am ay ngëm-ngëm man su ma d'accordut ak yow d'accorduma ak yow lii la ñuy def su ma d'accordee ak yow dañuy ànd nag ñoo d'accord buñ d'accordee tamit bi nga xam ne ku am principe ak i ngëm-ngëm d'accord na ak yow voilà suñ jàkkaarloo itam di nga xam ne ku am principe te am ngëm-ngëm te am fit nag jàkkaarloo na ak yow loolu moom yàlla am ko bind su ma àndee ak yow di nga ko yëg su ma jàkkaarloo yow di nga ko yëg parce que man bu may dem damay dem ba jeex gis nga élection législative yi jàll sama soxnaa ngi nii toog durant campagne bi bis bi campagne bi tijjee bis xam nga dañuy tabaski ba ci suba sa campagne bi ñëw ñibbi si naa Dakar non seulement ndax campagne bi war a démarrer amul benn jour boo xam ne maanaam 11h11 buy jot dina fekk ma tër xar 11h11 fu mu jëlee rek damay rend loolu ñaata million la kon yow gars yi amuñu sa fay de. tey laa ko 11h11 bi wallaahi asim dinaa yeewu toog taal tuuraay bu 11h11 jotee rek ma rend durant campagne bépp sama doom yi ci biir campagne bi la judd mooy soxna May boobu day nekk liir day jooy dama koy uuf luy wérd nekk samay affaire ba xëy suba ba def li may def doo ko dem tëdd nelaw te ñi ma ko doon defal député yi daanaka kenn laa ci xamul bu dul Cheikh Thioro mais man noonu laay doxale su laajee alal dama ko ciy def bu laajee jël risque damay jël ay risque su laajee raak damay raak su laajee ma mere sama xarit ma jëm mi jamono ba yi fi jàll ñu juboo dama koy def mais man ku ma faral far na maag yow ku ma faral faru maag yow loolu nag xam naa li ma ko yóbbi man
voilà sama biddiw sa biddiw voilà mënuma ci dara mënuma ci dara moo tax ay làmb ak ñi yëpp fexe naa ba génn ci léegi waaw ay football ak lépp léegi moom jël naa ci sama liberté politique daal am na def politique mooy natt bi daal politique daal la ma yàlla natt mais yeneen yi moom awma ci problème maanaam Sénégal man ne football bi ma toog di ko xool damay jàpp ne borom may weex ak borom may weex football rek man damaa mën a far kon doo ñaanal équipe bi ah kay waaw Sadio Mané moom dama koy ñaanal final bi bi mu jotee bu commencement football yëpp faale wu ma ko woon mën nay football ma dem di nelaw wala ma dem toog fee ba mu jeex mais bi mu demee ba commencé sérieux nag ñi may am yaakaar coupe moom amatuma ci sago man bu ma doon seetaan ci football du ma toog xam naa da ngay dëkk léegi foofu nga ñëwee ci football nag football mi ngi ñëw gis nañ ne fii Afrique ñu bari dañuy négliger ñaan di bàyyeeku ñu gis ne coupe d'Afrique sax bu amee li ci ëpp liste bi ñi joueurs yi amul bàjjan duñ ci bokk wala buñ bokkee dañuy blessé ñi am toppatoo daal dinañ ñëw joueur bu ñëwoon dénk la boppam fexe bu demee na tojkaan bi di doon homme de match chaque jour di dox bëgg a yëngal daal te kenn du ko mën a loolu mën nga samp nit ci équipe bi waaw waxuma ñaanal équipe bi ñaanal nit ci boppam man waaw xam nga man du ma naxaate Cheikh waaw yàgg nañ fukki at kenn ci àdduna mosuma woo di la boole ak yow kenn du am saa njóogul kenn du ma woo xanaa mënuma koo jot te loolu moom yàllaa ko dogal moom li may wér dafa bari te ñi may woo daa bari moo tax ñi moom man ko sama jot moom waaw mais bu dul loolu damaa defoon lii dama wax lii defu ko nangam non du ma def loolu léegi nag li ma xam ne moom man bu ma doon conseillé comme mën a doon mooy Sadio Mané xam nga bélier la tóoro xar la xam nga ñoom dañuy tànk xaaw a xeex Sadio duy xeex day dóore non day xeex boo ko walaajoon nii day xeex parce que nag kii la nu mu tuddati ñoom tóoro lañ 19 mars ba 19 mai 19 avril ba 19 mars ba 19 avril tóoro lañ dañuy gaaw a mer dañuy mën a xeex foo leen fekk seen début échec bu dee dañuy échec di bàyyi réew dañ gaaw a bàyyi fi ne Sadio boo ko laajoon xaw tuut mu bàyyi football wóoru leeru ma nag mais lépp luñ réussir boo moytul xaw nañ ko dem ba koy bëgg a bàyyi jàpp ne du baax même ngoro da ngay dem bañ dàq la koy doog a ñëw muy doog a baax voilà même boutique da ngay dem ba naan tay laay tëj boutique bi rek mu mel na luy doog a ñëw voilà foo leen fekk nag dañuy gaaw a mer gaaw a xeex dëgër bopp am fit nag jàmbaar concurrence moom kenn mënu leen ci mais dañuy am nag yeneen qualité yu baax yu bari léegi nag lii ma wax nag maanaam loolu lu fondamental la loo xam ne boo demee internet fekk ko ci mais léegi nag nit ki juddu mois de septembre juddu 2000 ak ci juddu septembre juddu leen 2001 ci juddu septembre juddu 2003 ak ci juddu septembre juddu 2004 benn bokku ci morom ci juddu 2003 tey góor te juddu septembre bokkut ak ci juddu 2003 tey jigéen te juddu septembre ci juddu bëccëg ak ci juddu guddi bokkul ok maanaam lënd ak ñoom mardi moom doo ko ci boole ay ñoom lënd ak mais bis yëpp yam voilà léegi nag loolu la léegi nag boo wootee di seetlu man ci loolu laay taxaw en général dama wax couleur bi moo la neex nga ne ma waawaw ñi nga mel de ne ma comme gis nga ma kay da ngay bëgg nangam ak nangam waaw lépp ba wax la léegi yow lan moo la war a ci lan nga war a nekk léegi nag seet bi boo ko defee benn yoon jarul defluwaat parce que day fekk complet daal da ngay xam sa sarax xam say couleur gis nga am na couleur boo xam ne boo ko solee dem doxi soxla doo ci am déception voilà doo ci am lu naqari couleur bu bon wan weer waa mars bu wan weer lan war couleur leneen la lu xaw a xóot comprendre nga am na ñu nga xam ne da ngay gis koo xam ne moom affaire am yëpp maanaam li muy xëccu rek mooy dem business waaw même bu nekkoon président de la république sax boo moytuwul mën naa wut ab
poulailler ganaar ci wet gi di jaayant voilà di jaayantu bay moom il faut muy jaay ki jënd foo leen fekk ñooñu en général balance la mooy ñu juddu fin septembre ak ci digg octobre waaw ci ñooñu te ñuy bëgg ay businessman lañ carte kat tamit bari na carte kat boo xam ne boo ko laajoon balance voilà ñoom li ñu gëm mooy jël xaalis mu màgg loolu xam nga dafa bokk ci carte voilà waxuma nag ku ko juddu rek da ngay carte mais en général di nga laajte carte kat fekk loolu la mooy day bëgg jël xaalis bi investir mu dem voilà loolu la am na ñu nga xam ne foo leen fekk bu ñu amee liñ bëgg ñoom ñu ngi dem seen biir ne tëdd duñ génn am koo xam ne bu sañoon moom soo ne piip jël na oto bi taal wala mu yéeg avion bi naaw dem ñaari ñi ñoom xam nga bokkuñu am koo xam ne maanaam nit ñi daal dañoo am ay différents yu bari am na koo xam ne fi mu ne nii maanaam foo ko teg moom day bëgg xam li nit ñi def yow boo tegoon sa téléphone mën na la sa code nangam la fekk bijjanti na ko ba xam maanaam lépp lu nit ñi def da koy jéem a contrôler mais mënoo muus nag la xam ci moom dara nga xam ne même bu doon naan ndox sax day nëbbatu naan ñëwaat toog da ngay sim xam ci biddiw la te bu sa te nit ñi moom lépp da koy xam ñooñu ñun dañ ko ba ban foo leen yóbbu ban weer. waaw loolu ci at la dafa am ñoo xam ne atu kaña lañu. même léegi nag Capricorne. en général. bu amee feebaru yàq. day jafee faj man ko judd janvier. bu amee feebaru yàq. day jafee faj. am na ku juddu février. février. ñooñu en général duñ bëri feebar duñ tëdd nit ñu rafet la ñuy nekk. ñoom crise la dañuy rafet. dañuy bëgg affaire jàngale waate affaire même li ci ëpp sax ñoom buñ moytuwul ñooy def politique. ay live ay politique wax parce que ñoom comme Bob Marley quoi ñoom dañuy dégager ay kii quoi ñoom te voilà dañuy nekk ay ay kii daal ay nit ñuy xeex ay valeur la ñuy bëgg daal. mooy février mooy kii fippukat yi ñooñu ne duñu gaaw a feebar. mais buñ xasee ba ab benn feebar rek mën naa nekk maladie chronique. dañuy jafee indiwaat. dégg nga mois de avril. non mars. ñooñu dañu gaaw a dof. dof yi kon bi ma doon ci avril ci mars la ñu ji waaw. benn feebar la ñu am mooy feebaru stress. mooy fin février bi nag laa wax. ba ci côté 23 mars ba côté 19 mars. la biddiw bi di jeex yaakaar naa dafa fañ ci bëccëg. day jeex mais ñooñu dañuy gaaw a fàtte. dañuy gaaw a stressé. lu tuuti. comme tey démb nit ñi suba dañuy àtte Sonko. duñ nelaw. comme da nga lu ndaw bu duggee ci seen bopp rek ñoom am nañ problème mais nag dañuy bëgg ak dañuy wóor quoi ñoom ay affaire comptabilité ay affaire calculer loolu dañ koy bëgg foo leen fekk ci mën nañoo bëgg ay rasta même jigéen ji day dem rasta ji boo muy tuul wala ñuy muur ay bëgg ay muuraay quoi voilà mais ñoom dañuy bëgg dara di nekk seen bopp yi quoi toujours mais dañuy ragal stress ñoom stress mooy seen feebar te loolu dañuy indil rek gaaw a fàtte mën na indi xaru mën na indi accidenté mën na indi yu bëree bëri yooyu noonu xeet yooyu lay catégoriser ci ñoom bu dee ñu judd avril mooy fin mars 20 avril ñooñu day def dañuy maanaam gaaw a takk ay lunettes waaw dañ gaaw a takk lunettes waaw ñoom ay problème bu bët dañ koy am ba pare dañuy am ay jafe-jafe bopp ay miir xeet seen feebar yëpp fii la jëm kaw bopp bi ay miir ay ñàkk ba te anum tuddati dafa yomb tamit ñu am ay mbiri rab nag voilà ñu ko yomb mois de mai gis nga fii ba fii loolooy seen feebar waaw fii lu leen fi dal bare boo ñu gaaw jóg parce que mën na leen a rey mais leneen lu leen dal feneen
jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye mi ngi aj niveau bi bu baax yëkkati ko ba mu gën a kawe bu baax a baax comme Cheikh Bara dugg nañ ci horoscope bi defe naa gars yi duñ doyal te am na ñoo xam bëggoon nañ ñu ñëw ci gént bi waa 2001 ñi ngi kaas gis nañ ci commentaire yi 2003 ñi ngi kaas ba ci 2006 ñu bare mais dinañ ñëw ci yëpp nag nii lañ koy defee dëkk ci chaque jour quoi naroon nañ ko def weer wu ne ñu topp ko par weer mais ñi dañuy xaar te duñ ci gis seen bopp moo tax. nit ñi loolu kenn mënta déglu rek. am na benn femme boo xam ne jaar na ci yow sax ñëw na fi. ñëw ne ma man sa ñaan laa gën a bëgg. parce que waaw man gëm naa la nangam mais man bu dee affaire horoscope sax gëstu naa ci quoi am na lu ma ci xam. ma ne ko waa baax na mais jox ma sa date de naissance mu jox ma. mais après xam na ni loolu. du lu ñuy xool ci internet di ko xam quoi. non dama ci am benn. du lu ñuy xool ci internet rek maanaam mën a xam mën ngaa xam nag yow tóoroo nga. mais tóoroo lan la. tóoroo boobu boo ko jëlee nga déchiffré ko lan lay joxe. dama am benn femme Ramatoulaye Ndoye États-Unis dafa ñëw ni wax li Cheikh Bara di wax yépp moom la da koo xam ba pare mu ne li nga ko jaaxale mooy moom bu doon doy xool dara faaw mu tin ko di xool mais yow tiimoo dara da ngay wax direct ni muy dem looloo ko yëm daal. ah non dama ko kii ba ci maîtriser lu bari te pourtant nag boo dee dama lay xoolal sax am na muy demee léeg-léeg dama koy kii parce que am na jour yooyu juddu. bu dee da ngaa xam sa heure il faut ma gën cee xóotal parce que tamit gën a xamante ni ci lu bëree bëri. li tax tamit ngeen bàyyi ko xel dafa am na benn góor ñu ngi koy nuyu sëñ Babacar Gueye la ci États-Unis mi ngi lay gërëm parce que dafa jaar ci man jël ci mbiru yenn yi ba dugg ci ak doomam. mais li mu doon sàkku am na ci ndam ba fas na kóllëre rek yow ilaa yu ngi diini moom maa ngi am na ku nekk Espagne. mu ne ma sama jabar permis ak këyit. affaire këyit daal mënul wax ma ne ko. jërul nga may jox dara. da nga lay wax defal lii def lii dégg tam amee comportement bii. suñu déggante waatee ci jàmm incha allah dana maanaam yii nii nañ ci gis ay résultats. dégguma parce que loolu war naa mat 2 mois démb sama benn booy bi mu jaaroon pour jot na ñëw na ne ma waa ji de may na ma 200,000 parce que nee na jabar ji am na këy. voilà man nga léegi day continuer comme noonu su ko dee def rek affaire am day yomb. voilà. macha allah nga xam ne man temps distance bi ma joxoon xam naa ne soxlawul woon ma ko fi yónnee ay garab. mais dama ko tegal ay kii rek. mu def ko. non yàlla dëgg te. xamoo ni yàlla am na ñu ñoo xam ne bu ñu ñaanee guddi. lu ñu ñaan yàlla da koy def même bu ñu nekkul ay sëriñ. voilà. nit ñu juddu 1976. nit ñu juddu 1996. waaw. nit ñi juddu 2000. waaw pour ñu ñaan yàlla. mu nangu dafa yomb. waaw ñoom sax dañuy wax ak yàlla ak simon yi ñu juddu fin mai. ba ci digg juin. ba ci côté 20 juin. ku ci jaaxle da ngay wax ak yàlla laaj leen ko. waaw. yàlla ba li ñu jege dañuy jékki-jékki di naan ko non waaw sa waay nangam ci bët nag quoi waaw. kii ban laa la wax nii. non wax rek. jékki-jékki rek maanaam di kaas ci moom daal wala ngay jékki-jékki yàlla kat nii wala yooyu mel ne da ngay wax ak da ngay jékki-jékki rek fàtte ne yow nekk mel ni kuy wax ak moom quoi. waaw. mel ne kuy wax. xanaa moom am na ñoo xam ne bu ñu amee problème bu ñu wéetee ñoom képp wax ko yàlla def ko. waaw soxlawul sax ñuy nekk sëriñ. billaay am na ñoo xam ne lu ñu jékki-jékki rek liy jékki-jékki rek am certitude ci benn affaire. affaire boobu day am. benn bu ma jaaxal Cheikh Bara da ngay dégg parfois ci daara yi dañ naan kun gërëmul doo tekki ku daw léeg-léeg am ñu daw pare dem États-Unis dem fu leen neex léeg-léeg tamit ñu dégg ñu naan yaay yi tamit kun te ko. yooyu da ngay bàyyi ba beneen bés ñu waxtaan. loolu am na ci lu am na ci loo xam ne paa yi ñoo bëgg a noggatu maire yi teg ko. ay liggéeyu ndey nag foo ko teg parce que waaw ma ne am na ci lu am.
mais am na ci loo xam ne paa yi ñoo bëgg a noggutu maire yi. ñu bëgg a noggutu maire yi. waaw. naan la bu ma la gërëmut du baax ci yow ak bu ma xamut bu ko defee ngay dawal. waaw léegi nag kon. am na jaaro. jaaro waaw. loolu gën naa cee wax. jaaro dafa am jaaro daf. jaaro am jaaro jalb. maanaam am na loo xam ne daf rek la. xëcc. maanaam jañ. maanaam doo ragal mu dal la daal. doo ragal mu dal. waaw kooku dañ koy def ci baas yoo xam. da ko def ci ismul jalaal. da ko def ci yaa mujjibu di def kaaf yi yooyu yëpp dañ koy dagg xaatim. te góor gi liggéey ko def ci ay am na nu muy demee sax dañu xam horoscope bi dëgg-dëgg yow ban kii nga jël ka waru mala boobu def ko ci biir. xam composement cuuraay. def ko ci mu takk. bu dee jal ba tamit loo xam ne dafay ñodd. maanaam da ngaa bëgg xaalis toog ci yow. da nga bëgg nit ñi buñ la gisee wekk la da nga bëgg am bayre ñëpp di la teg di la tudd fuñ toog. comprendre nga loolu am na ci loo xam ne tamit da nga koy def ci biir jaaro bi. tëgg ko nit ki di ko takk. voilà mais boo ko amee moom dina la yëkkati. ba doomu aadama yëpp wekk la bëgg la. am na ay sangat. am na cangat yoo xam ne cangat maam yi njaree la juróom-ñaari cangat lépp sunguf la ngay sangatu fii après nga tóllantiwaat ko mais boo sangoo benn yoon kese balaa bis bee dellu si moom di nga xam nga ku yokk xam ku wàññi ko xam balil insaani ala nafsihi basiira maanaam di nga xam ne yow ñii kat maanaam am na lu kii ci def ak cangat yi waa Europe yi am na ñoo xam ne que dañuy am tubaab bu ñuy nekkaale quoi di fanaanoog yooyu muy góor di jigéen ñooñ cangat yi nu muy demee moom day valable wala man nag sangat wax dëgg yàlla li ma xam man xaw ma sangat daal damaa jàpp ne ku bëgg bayre ak ubbitu man ngaa sang lenn daal laa xam ne ku munta bàyyi mooy yàlla jërëgut def mooy zikar waaw wér yenn turu yàlla yu bari rawaan yi ba noppi maanaam mënoo maanu ci jigéen wala mënoo maanu ci lekk àll jàmbur waaw waaye sangat moom wax dëgg yàlla yi dama nekk bu tubaab du ma sangoo yooyu moom surtout sangat sabuf moom loolu ci dara waaw xalwatu nag ku bëggoon nga duggal ko xalwatu waaw da ngay moom loolu moom nag moom wax dëgg yàlla xool mu ñoqi daal déedéet man nga maa ñoqi sax du ma ko def waaw wax dëgg yàlla man nga maa ñoqil xaalis bu bari wax dëgg yàlla du ma ko def waaw loolu moom mën naa nekk xalwa moom nekkut saa su ne sax boo ko bëggee def waaw léeg-léeg ñu tegal la aajo joo xam ne wax dëgg yàlla da ngay am ne lii rek nga ci war a def waaw ñu def di ngeen ko jigéen ñi Effenberg yi ci dëkk bi nag jëkkër tëleen waaw Effenberg yi am na bis yooyu judd ak yooyu judd am jëkkër dana la jëfe am na xeeti rab yoo xam ne boo ko yoree am jëkkër dana la jëfe fii ne góor goo xam ne li ñuy wax blanche moo ñu judd ca fin septembre ba ci digg octobre mooy ci côté la 20-23 yooyu ñooñu pour nga dajee ci kenn nit laa la wax bu amul jafe-jafe yi mariage amul waaw soit yeex a sëy bari sëy wala sëy doo am doom wala yu mel noonu rek jafe-jafe mariage ëpp ci ñoom nag laa la wax sëy dañuy am problème mu doom góor gi ak jigéen gi surtout bu dee góor la da ngay góor gu am 50 ans nga defe ne dara da koo jot billaay bëgg na jabar yor na xaalis mais du ko mën a am loolu ñaar déedéet seen biddiw la jabar da leen di jafe dund am fit wax ak jigéen ñi wala dañ war a muy yàqu am jafe-jafe jigéen bi loolu da leen di daal loolu c'est vrai léegi nag bokkut ak nag koo xam ne yooyu yëpp amoo ci ay problème biddiw mais da ngaa yor rab parce que am na ñoo xam ne waxuma la jëkkër mais xarit bu sérieux xarit bu sérieux moom ñu ko am waaw xarit bu sérieux moom ñu ko am mais mën nga leen dimbali
ah waaw léegi dañuy sangatu bu dee ay ñàkk bayre la nga sangatu bu dee ay rab la ñu dindi ko man rab Cheikh Tariq ci benn fan dañ koy dindi. définitivement waaw. rab boo xam ne day jëriñ nit ci dara nag am lu mu koy jëriñ am lu mu koy yàqal looy dindi am na fu mu koy protéger mais am na fu mu koy yàqale daal. rab buy jëriñ rab buy yàq rab buy jëriñ rab buy yàq xam naa daal ay rab moom. wax ci généraliser ko yombut. waaw comme li ma la waxoon keroog ci gént yi rek mais daal en tout cas dañ koy faj. doom wér. dem am ñaari jabar dem fii ay lool dem fee yembar lool nag loolu koy waral. ah yow loolu day guddal émission bi baal ba ñëwaat léegi nañ def loolu premier thème. waaw. benn jigéen tamit boo xam ne nee na. xëy na nit dana def ko ay ci mbaxal te du ay ci maas loolu la. ma gis benn jigéen nee na dafay wujje far na sax génn ci sëy ba pratiquement borom këram mënu ko jëriñoo daal ndax xawma liggéeyu aaw bala xawma daal mais pour fu mu toll rek day gis mbaax daal. xam nga date de naissance am. date bi jàpp ma ko fii de. am na jigéen ñoo xam ne. buñ waxee seen digganteeg yàlla. mën na ñoo muñ góor. waa sans vie ah. waaw noo ko xamee. may def émission nag mais concentré ci yow nag. naa ko keroog quoi Capricorne ni voilà am na bu jigéen ñoo xam ne. pour ñu am góor gu leen nangoo yor. c'est un problème. mooy ñu aquarium la ko tubaab yoo xaw ma ñu judd fin janvier. jëm ci 19 février. bu la Macky Sall yoroon sax boo xëyee tam muy xaar na dafa dépassé yow. waaw dañuy am sikki bu ëpp ci ñoom wala seen loxo yi nii day sax karaw sax léeg-léeg. voilà ñooñu nag am na jëkkër yu baax ci ñoom. waaw mais du ma ko wax généraliser di tas ñu ci jote say. mais ku ma ci woo ma mën naa la jox ay takkal yu xam ne boo ko defee. yow say xéewal lay doon ci yow. jigéen bu am sikkim bu ne rek bu la woo foofu la. non am na ñu judd mois de mai dañu am sikkim. ñu ci bari. loolu du généraliser wu ma ko. mais dañuy am ay biddiw bi day góoree. maanaam waxoon naa la fépp kat la ñuy nekk daal. góor sax boo koy bu la takkee du la nangoo yor daal. maanaam du am fierté wu jox la xaalis. wala day jàpp ne yow yaa war a yor sa bopp quoi loolu lay def psychologiquement ci boppam yow tamit da ngay gëm ni sax yaa war a yor sa bopp. c'est très rare nga ciy dugg sax kuy liggéey. ñu mën a liggéey. waxtu benn dab bëggoon naa ñu dugg ci gént bi mais beneen yoon. léegi nag hémorroïde yi. hémorroïde da nga koy liggéey. waaw mooy seere. ballonnement. yaram buy tàng. ndigg luy metti. tànk yu tàng. dem toilette ëllëg ngeer rek di génn. muy delloo sax awra. buy sëy bi gaaw a pare. prostate ñi sawi lu bari. estomac di géex wala ci dara muy sonal la wala mu nekk sa digg ginnaaw sax. léegi yëpp dinañ ko faj. ak ngóora gaaw a egg. léegi nag li tax ma koy wax noonu mooy am nañ boutique Casamance. am nañ Mbour. docteur xam na bu Casamance. Mbour. ci ginnaaw Osan bi. Thiès. fi jàkkaarloo kër Mbaye Diouf politicien. Touba wetu ko sëñ Bass Abdou Khadir. boo ci soxla ci garab yi. soo téléphoné ci numéro bii ci écran bi. dinañ la jur ne bu Kees laa bëgg wala bu Kaolack wala bu maanaam bu Kees wala bu Mbour dinañ la ko jox Mbour Abo Taal moo fa nekk. Kees Assane moo fa nekk. Touba sama rakk moo fa nekk muy sëñ Abdou Khadir Jidi Ndiaye. Casamance sëñ Cheikhouna Samb. waaw booy bu naa fekk la nag booy boobu waaye moo fa nekk waaw. naa fekk ba waaw. non du ma ko kooku naa fekk la ñoo ko fa li jëndi. Cheikhouna. maa ngi wax waa Casamance ñu moytu ko bu baax. waaw maa ko fi indi waaye mooy si leen ko de. joolaay dafay fekk de Cheikhouna léegi daal kon kontaan nan waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ak gërëm. waaw ñu sant yàlla santaat
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di santaat Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké di sant Cheikh Mouhamadul Amin Baara sama turandoo waaw di sant nag mboolem njabootu sëñ Baara Mbacké di sant tamit sama staff bi may àndal muy ñoom Baye Mbaye maam Adjana yow du ma la nuyu yow bokk ko sama staff maam Adjana Baye Fall ak jëwriñ man Baye Ali waaw ak Baye Mbaye Longor ak Baye Mbaye Longor bi lu mu doon fa la dëkk Longor mooy waaw sëñ Saabay Longor ay bàyyam sama jarbaato nag moom it baaxut waaw benn meetal ku sell la day sonn ci kii de mu baaxut lu baax mu ci sonn mu baaxut moom Adama Ndiaye Adama sax moom daa dem Amérique fan yi waaw ma nga Amérique waaw moom Mbacke ñaan ñoom Pape sama boy ñu foofu bari di nuyu ay Ibulaay Baara moom Ibra Diop salafist waaw ñu daal ak Adjana waaw moom Adjana ak nuyu sama soxna sama Kati Diop lu wax ngay def ak Assane Thiès Assane ak Abou Tall ak Assane ak temps bi nga ci jël dafa gàtt doo ci dellu wax ci Kati waaw dama doon da jël temps bu bari ñu naa ko rek waxal da Kati sans yow du ma lekk sans yow du ma nekk xaru sax man na ma ci fekk fàtte naa ko ma xamoon xam la bàyyi naa ko ma jàppoon jàpp la boo ma sàgganee rek ma rus yow rek laay gis muy dimanche di alxames boo fi nekkul dama naan fes ah yow maam Diarra Diop ko soxna May laay wax soxna May Diop ko moom soxna May borom baax la maa ngi koy nuyu ak turandoom soxna May moom sëñ Abdou Khadir ñu ngi koy siyaar bër di bàjjanam si turandoom maa ngi ñëw de ñu ngi jégal ak Cheikh Bass ñu ngi koy siyaar ak Abdou Baaxe sëñ Abdou Baaxe man nag fu baax laa bokk na ma xaw sikk nii rek te su yi nga ne surtout xaale ma jaxati kala laa teg ci waaw sama côté papa bokk ak ñoom sëñ Modou Boussa Dieng ak yéen fu ngeen dëkk war ak rek boori Njara Njaay nga seen maam dëkk boori Kaneen Diop waaw côté Kër Matar mooy Kër Matar ak Diop boori warag la ay warag ak ay kokkeek Njare Dakar ak côté boobu tund woowu rek Njaxaay Dimb Paaleen Mbajaar foofu rek àllub Kajoor bi daal am njàmbur ngi ñëwaat ba mu tax maa ngi tudd sama mbokk yi nekk Amérique yëpp ñu ngi gërëm na daal ñoom Abdou Fatah Sey tamit Italie soxna Bintu Sey sëñ Mood Sey ñooñu waa kër soxna si lan daal ak yu mel noonu xam nga moo tax Cheikh nit boo dee jaxasoog moom mu yàgg muy tàmbalee fi mu war a tàmbalee di yem fi mu war a yem maanaam da ngay delluwaat ci judd ba waaw boo juddoo fi nga war a juddoo ñu jaarale la fi nga war a jaar li nga war a def rek day def waaw wala si Njaay nee nag ku am rëy boo ba nga ñàkkee da ngaa tuuti waaw ku wërsëg nag dab daal lay soppi maanaam wërsëg teraanga bu la dawee da lay soppi waaw wërsëg gi boo ko magut da lay yéem waaye bu la magee maanaam boo ko magee da lay yéem waaye bu la magee du la yéem waaw bari na koy gis mu yor alal di ngati ngari bi alal di judd daa judd ci kanam comprendre nga la ma wax bu baax maanaam daa judd fekk fi dara maanaam dem ba sikki bi tege bu mu defee ni lépp day yàqu mu jékki-jékki am lu mu for saa yu yëkkatee junni ba koo may nit danaan xii sama ñàkk dama nekkoon baa duma ca dellu maa ngi joxe rek daa na xaaral ma jox ko 2000 dégg nga day yor 100 millions bu ne nii aw 1000 francs ni waay sa waay man nii maa ngi joxe rek baa duma ñàkkaat jox ko daane ko delloo ma jëlal téeméer bi jox ma téeméer waaw kooku daa mag alal ci alal boo ko magee da la yéem waaye boo juddoo fekk fi teraanga
nga xam ne yow xamoo fu mu bàyyi ko da ngaa judd fekk ko fi mënu laa soppi mënu laa yéem